ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat di ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme légume de la semaine da comme ni ngeen ko xamee chaque semaine professeur Ousmane Ndiaye soit mu nekk fruit wala légume boo xam day am ci réew mi mu ñëw wax ni ferñeent yi ci am ci consommer ko njariñ gi mu am ci yaramu doomu aadama pour nit ñi gën ci mën a bàyyi xel. professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar di fàttali tam yaay borom boga bi yaa ngi nekk fële ca diwaanu Kër Massar. légume bi ñu bëgg a waxtaan tey mooy tamaate. tamaate lañ bëgg a xam maanaam lekk ko ban njariñ la am ci yaramu doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Pape maa ngi nuyu di la ziar. di nuyu sunu mbokku internet yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre. nekk ci biir réew ak biti réew. tey nag ñu ñëw ci comme ni nga ko waxee rek légume wala fruit. ñu indi leen tey li ñuy wax tomate. muy tamaate. tomate nag. alhamdulilah rabbil alamin. tomate nag. d'après les recherches dañuy wax ni fruit la du légume. waaw moom la gën a nuru nag. waaw bëri na dañuy jàpp ni légume la. mais fruit la. waaw fruit la. d'accord ñu noté ko quoi. ñu noté ko donc mu bëri ay composition bi bëri ay ferñeent. ay vitamines. lu mel ni vitamine C. lu mel ni vitamine E. waaw lu mel ni potassium. waaw calcium. ak fer ak magnésium. ak fluor am na li ñuy wax lycopène. mu am ay antioxydants aussi. antioxydants waaw mu nekk waaw fruit boo xam ni léegi fruit boo xam ni. comme ni ñu ko faral di wax rek mën nañ cee liggéey économiquement. mais ba léegi liggéey bi des naa ci au niveau national. ñooy tamaate jàpp de professeur fii. yeeg bu jar ak paaleen. ak paaleen fi lañ koy defar kay muy conservation. léegi jàpp de xaw ma nag wax tamaate bi kese la am. waaw tamaate bi la mais mënoon na gën a kii voilà. gën a développé. d'accord. parce que ñooñu ñu ngi ko jël di ko def ay conserve de tomate. waaw di ko transformé. te defe naa sax moom la ñuy defaree. tomate loqati aussi. waaw ketchup tomate sax. waaw tomate loqati. waaw donc yooyu yëpp transformation la mais mënoon na gën a développé voilà bu nga wax expliqué. d'accord. donc parce que day yàqu xam nga tomate dafa gaaw a yàqu. non si ndëb day bari. day bari ça c'est vrai. day yàqu donc bu ñu demoon àll ba dafa benn usine mën nañ koy transformé. di ko def tomate ñam ba yëg yooyu. donc day nekk loo xamante ne day combattre contre le cancer. kon baax na nga gis ni loolu rek déjà. c'est quelque chose. day prévient les maladies cardiovasculaires maladie xol yeeg. dënn yeeg yu demee noonu. day tax tamit nit ki du am maanaam sang bi du gaaw a coagulé. gaaw a way daal. ñoom seen traite day way ak yu demee noonu. day lutter contre les mauvais cholestérol. maanaam cholestérol ñoo xam ne ñoo am cholestérol. tamaate baax na si ñoom. donc ñi nga xamante ni tamit dañuy kii amee prostate. que wax nañ ni c'est bénéfique pour les prostates. donc tamaate baax na si ñoom. maanaam bu ñu ko mënee lekk cru nag moo gën mooy lekk noonu rek doom bi. bu ñorul. foofu la ñuy waxee moo gën. ak ñi ciy wax ñëpp bu ñu ko toggee taxul ñuy wax. waaw taxul tamaate bu ñorul doom bi nekk ci garab gi. waaw kay moo tax ñu maanaam fruit bi. waaw kay waaw. kon nee nga fruit la. waaw kay ndax xam nga moom 90 wala 99% yëpp mën nañu ndox la. waaw bari na ndox. ndox kese la. donc day baax na ci prostate. baax na ci cancer. baax na ci les cailloux les maladies cardiovasculaires. baax na ci digestion. ñi nga xam ne dañuy lekk muy yéex a rees wala du gaaw a rees. baax na ci aussi les vieillissement des cellules yi nekk ci yaram bi di gaaw a màgget ak yooyu. say lekk tomate du gaaw a màgget. donc baax na ci gaaw a digérer mooy digestion bi ma waxoon sax. gaaw a reesal gaaw a reesal. baax na ci gaaw a wàccee tension hypertension ñoo xam ne tension bu yéeg la ñu amee. mën na ko di wàccee aussi. ñi nga xamante ne dañuy amee lu ñuy wax peau grasse maanaam comme seen yaram bi di kanam bi di niin wala yu demee noonu. suñu koy faral def sous forme de masque. di ko diw noonu. ci kanam bi. dina dindi peau grasse boobu. donc day réduire risque AVC. nga xamante ni
AVC maanaam day tax AVC du yëpp nit. du yëpp nit waa kay. donc booy lekk tomate boobu AVC bi du la yëpp. donc ñi nga xamante ne tamit dañoo am biir bu rëy wala bu ñu koy lekk rek du am bi yenn biir yi daal. donc day combattre kii. biir bu rëy yooyu. donc day protéger la peau. der bi deru yaram bi. moom daf koy protéger bu baax aussi. te dundal yaram la. day dundal yaram waaw. moom it baax na ci li ñuy wax diabète. baax na ci ñi nga xam ne ñoo may diabète mais baax na ci li ñuy wax ay acné. affaire picc kanam yooyu. donc kon ngay gis ni moom bëri na ay njëriñ yoo xamante ni mën na ko def. mais ñu ci bëri na duñ ko sawar di lekk noonu xam naa. mais daal yooyu yëpp baax na ci tomate da ci na koy saafara. rarement kay tomate bu ñorul pour nga koy le bariwul. waa kay man de moom koy lekk yaakaar naa mooy bañ dëkkee yëmbal taxaloog tool yi. foofu noonu dañ fa tool bi dañ fa doon produit tomate. voilà boobu tomate bu ñoree moom des fois dañ naan ut xorom. di ko boole moom di ko lekk. waaw am na benn boisson bu mu sa naan benn yoon yàgg na nag Malta. am na mi ngi am ba léegi. waaw soo nag tomate bu naqaree. waaw daaw di tomate lañ ko defaree. jus de tomate jus de tomate. naqaree la de. naqaree waaw xam naa ni ñu ko defaree moom neexul moom. maa ko mos a jaawale jënd ko. waaw ko man ni ma la ko jënd benn yoon doo ko ñam. xorom gi la sax ak tomate ak xorom jeex na. mais nag buñ ko moderniser woon am na ñu ko doon defaree nag dina gën a baax. ba mu xaw a neex tuuti. ba mu neex waaw. parce que bu naqaree nit ñi pour ñu naan ko problème. man mos a jënd benn yoon mais jeexalu ma ko de. ok dafa saf xorom kay ba pare naqare. donc mënoon nañ koy defar quoi au moins ñu jaxase ko. ak jus de gingembre jinjeer. waaw wala yu lu xaw a beneen goût. waaw ak goût bi mooy problème. waaw bu ko defee kii bi du bari quoi nu mu tuddati. tomate bi du bari loolu. waaw xam nga lu ma la wax. su fekkee 100% tomate la. 100% tomate waaw. lu neex a naan moom. waaw comme ça dafay def 50% tomate mu daal jinjeer wala xorom wala loo xam ne dafa neex a. wala même bu dee citron sax. pour changer goût bi tuuti. c'est vrai man ma si jëloon 100% tomate la. waaw mais jël fruit tomate bi di ko lekk man moo ma gënal. moo gën waaw naan jus bi bokkul sax. waaw dafa fort day fort woon. dafa fort. fort woon. xorom ko moom saf kay. waaw maa koy mais nag garab bu bëri njëriñ la baax. waaw c'est vrai parce que bi nga ne si wàllum kii la nu mu tëddee dafay faj comme dafay defar cellules yi xam nga ci wax xam nga da ngaa wax yoo xam ne boo xoolee dafa am concordance quoi. ok voilà parce que dafay anticoagulant la daa mel. waaw léegi te ba pare dafay dimbali cellules yi pour ñuy régénérer wu. kon foofu des fois cancer xam nga day dugg. maam bu ko dul faj tamit dina ciy def effet. dina ko ralentir ba lay def parce que cancer cellules yi ñoom ñooy jékki-jékki di multiplication bu tegul ci yoon. voilà kon xam nga am na cohérence. yeneen sànq tam ci AVC comme day tax deret ji du way. du way kon pour mu am pour dina dimbali nit kam ci AVC. tey moom yaay sama professeur. dama ci woon remarque boobu. dimbali nit ñi voilà. ok ci biir bu rëy bi tamit yaa ngi ne fee. dafay réduire toog kii bi. cholestérol waaw cholestérol. kon cela veut dire day seeyal graisse. kon di dimbali nit ki si biir bu rëy dina yomb parce que biir bu rëy sëb graisse moo koy ëpp lu mu. waaw li ngay wax nii Pape. waaw lii la ñuy waxee rek. su ne kenn doon jël benn lii rek def ci ay expérience rek. trouvé ci benn waaw parce que am ay concordance. waaw. da xam nga mais nag ñun dañuy déglu rek pour bàyyi quoi mais li nga wax nii. tey mënoon nañoo dem ba loolu lépp ñu trouvé ko ci. même garab gi. waaw am solo la. waaw. yàlla di lekk la de tomate bu ñorul. waaw kay te daf solo nit ñi quoi. ñun ñëpp koy lekk mais malheureusement dañ koy togg ba pare. waaw te dañ koy toggee moom baaxul. voilà togg baaxul parce que dañ koy jàmb def ko si ceebu jën yi. ceebu jën yi waaw. voilà rosi ko xaw ma est-ce que dañ ko rosi. waaw bu ko rosi. des fois sax ñoom léegi-léegi bu ñuy def salade léegi-léegi duñ ci def tomate genre kenn du ko rek. waaw kay waaw dañ ko si taayee jëm du ko si def. te c'est très important. c'est très important. macha allah kon professeur ñu bàyyi la nga bamee loo ci bëgg a dolli ñu tàggatoo ko. waaw sëñ Pape mi ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokk internet yëpp rek fàttali tomate bi xel lañ naan xel day fàtte. keroog yaa ma ko fàttali mais pour man jaww defoon nañ ci vidéo bu yàgg moo tax mu fàtte woon ko. dafa jege lu jege waaw. demoon naa ba xamatuma ban kii la ñuy def vidéo ban kii. fruit wala ban léegi. dama jege parce que yu bëri def nañ ni mais. après bi nga ne ma tubaab laa ne ndekete def ñu ci vidéo da nga xam nga rek su nga def ci jege moo tax lu la jege rek. nga fàtte ko wala nga sàggane ko.
di wolof di wax rek ni bu sëgg jafe for yombee sëgg jafe sëgg jafe waaw mooy loolu dëgg la nga defee nag ñu ngi nuyu ñëpp di baal àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah